Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm daleen jàmm seen chaîne léegi bu votre chaîne technologie gars yi bu ngeen seetloo nag gëj nañoo dugal vidéo lool li ko waral mooy dafa am quelques réglables quelques business boo xam ne nekkoon nañ si voilà loolu moo tax ngeen gëj a gis ñu dugal vidéo mais ña ngi koy tub bu baax di ko jégalu voilà tey nag day ñëwaat résumé dernière mise en jour yi nga xam ne amoon si 2025 bi yëpp voilà bu ngeen seetloo 2025 WhatsApp def na ay plusieurs mise à jour yoo xam ne amaana def na ko si WhatsApp te amaana yoo xam ne xam nañ yéen ni amaana yoo xam ne xamuñu yéen tey nag day ñëw résumé total toutes les dernières mises en jour yi nga xam ne WhatsApp def na ko en 2025 voilà si 2026 bi léegi première une fois bu ñu voilà on parle de WhatsApp Messenger voilà léegi une fois bu ñu ñëwee suñu WhatsApp voilà bu ñu xoolee si kaw voilà ma ngi ñuy defal voilà Noli favori groupe voilà bu fekkee ne dañoo utiliser noonu lii mooy message yi nga xam ne lire ñu ko ñu bëgg ko automatiquement bu fekkee ne dañoo bëgg a gis partie groupe bi kese voilà bu fekkee ne dañoo bëgg a créer suñu liste voilà liste bi nag voilà la jëriñ mooy boo ko créer ki nga xam ne maam dugg na sa WhatsApp mën na dugg sa WhatsApp ba génn te du gis personnes yi nga xam ne ñoo nga ajouté sa liste bi fekk na sa WhatsApp dafa am contact yoo xam ne yow bëggoo kenn nit dugg sa WhatsApp ba génn te du ko gis voilà mën nga créer foofu seen liste voilà nga dugal leen si voilà yaaga na as bi defa nañ si vidéo en 2025 voilà léegi dernière bi voilà boo xoolee voilà am na fa muy defal okki de discussion ça la fekk discussion yi nga xam ne dafa disparaître voilà da nga ko mën a trouver moom it si voilà loolu lépp si liste bi lay xewee voilà léegi beneen option bi ñu dem voilà léegi bu ñu defee retour voilà léegi xaaral ñu def retour voilà léegi ñëw part S7 léegi voilà léegi bu ñu demee retour ñu def part S7 voilà S7 voilà da ngay daal di S7 maam S7 yi comme ni mu tëddee nii voilà da ngaa S7 yëpp voilà day taxaw li ko waral mooy partie chaîne yi moom moo fi nekk doon WhatsApp nag dafa si en 2025 dafa créé ay partie chaîne voilà pour chaîne ñi nga xam am nañ seen chaîne WhatsApp voilà ñu mën ko assurer pour ñi nga xam ne maam am nañ information bi dañ ko fi def voilà ñu mën di ko fa jàllale communiqué aussi tamit defoon nañ si vidéo en 2025 voilà communiqué lan la jëriñ mooy da ngay xool ñi nga xam ne yow dañoo dëkk sa koñ bi yëpp ñi nga xam ne ñoom nga bokkal koñ ñëpp voilà nga dugal leen si benn communiqué bi voilà bu fekkee ne école nga nekk wala nga nekk benn hôpital voilà nga xam ne dafa am information chaque jour da koy jàllale bu fekkee ne nga bëgg ñëpp jotoon information en temps réel voilà da ngay créer benn communiqué nga dugal si képp koo xam ne ma ngi si koñ ba wala képp koo xam ne ma ngi si hôpital wala képp koo xam ne ma ngi si école bu fekkee ne information bi envoyé nga ko rek automatiquement ku nekk di nga ko jotandoo en temps réel du soxla ngay jël kenn par kenn di ko envoyer information voilà c'est ça qu'on appelle la communiqué voilà WhatsApp voilà léegi une fois bu ñëwee si communiqué voilà communiqué nag dafa bëri ay am ñoo xam ne day dem pour def seen i annonce am ñoo xam ne def seen i boutique am ñoo xam ne def seen i table publicitaire extra ku nekk ak la ngay façon ba ngay utiliser voilà mooy sa li nga xam ne moo di sa voilà moo di sa communiqué voilà léegi une fois bu ñu jógee si partie communiqué voilà waxoon naa dem bu fekkee ne da nga bëgg a créer sa communiqué c'est très simple da ngay dugg nouvelle communauté voilà nga créer moom du am leen information boo xam ne da nga laaj lu dul nom de communauté bi moom ngay dugal voilà léegi bu ñu ñëwee voilà ñëw nañ si partie statut bi léegi da ngay cliquer 3 points yi nekk si kaw voilà une fois boo cliquer 3 points yi nekk si kaw léegi nga cliquer confidentialité voilà boo cliquer confidentialité statut voilà tableau bi moom may génn premier ba nga lay defal mes contacts deuxième mu defal mes contacts sauf voilà après mu defal ne pas passer qu'avec mes contacts voilà dernière option mu defal autoriser le reportage voilà cela veut dire que bu fekkee ne yow da nga dugal benn statut nga bëgg keneen moom it statut waat ko boo activé option bi statut boo dugal rek keneen ku gis statut bu ko bëggee partage waat moom it du jar muy capter waat mu lay envoyé vidéo wala mu lay envoyé vidéo bi mais moom day mën a partage waat statut boobu en temps réel du jar mu naan envoyé ma ko wala mu naan envoyé ma ko en vidéo voilà loolu c'est très simple mooy da ngay activé option bi nii voilà léegi une fois boo ko essayé même essayé bi nga dugal bépp information boo xam ne def nga ko si essayé bi moom bu ko repartagé maanaam dina ko indi option tamit pour mu changer ko mais bu ko neex tamit mën na koo dugalaat noonu en direct
voilà léegi bu ñu ñëwee si partie confidentialité voilà léegi ñu ñëw si beneen option bi voilà ba nga gisee si partie confidentielle ma ngi leen indil créer une chaîne confidentialité et cette importance voilà permettra changer voilà changer le compte voilà léegi voilà une fois bu ñu ñëwee si 3 points yi voilà léegi boo ñëwee da ngay gis mu defal la voilà boo ñëwee benn option bi da ngay defal groupe important no tout lire permettre de changer le compte voilà et important voilà une fois boo cliquer sur important mu ne appuyer longtemps sur le message pour remarquer comme important et retrouver voilà léegi bu fekkee dafa am message boo xam ne dafa am importance yow nga bëggoo boo ñàkkee discussion nga ñàkk message boobu automatiquement da ngay def clic droit si message boobu nag mu indi la partie important nga yóbbu ko important voilà léegi bu ñëwee si partie appel yi voilà léegi da ngay gis mu defal appel planifié clavier voilà extra voilà léegi bu fekkee nag dafa am appel boo xam ne maam sa appel dafa bari nga am benn appel boo xam ne da nga soxla nga bëgg a xam nga bëgg a indiwaat sa appel yi voilà indi leen option bu simple mooy bu fekkee ne xam nga exactement date appel bi voilà léegi boo ñëwee fii nga choisir appel vocal wala bu fekkee appel vidéo nga choisir appel vidéo léegi une fois boo choisir sa appel vocal ba pare léegi da ngay dem xool date bi kañ la woon léegi une fois boo choisir date bi rek automatiquement boo bësee ok voilà da ngay gis ma ni la appel bi voilà kañ la woon voilà ak heure ba yëpp voilà automatiquement dala koy indil si li nga xam ne moom sa appel voilà dernière option mooy nga mu gisal favori bu fekkee ne sa appel wax appel dafa am boo xam da nga ko bëgg a def en favori voilà mën nga clic droit appel bi voilà nga yóbbu ko li nga xam ne moo di favori voilà léegi option yi ñuy wax ni yëpp nag fekkee ne dafa am benn boo xam ne daf la rëcc wala dafa am benn boo xam ne da nga ko see bëgg a da nga ko see bëgg a seetaan bi moom vidéo ko sax voilà defoon na si vidéo en 2025 yi tey day ñëw rek pour résumer total dernier mettre à jour yi nga xam ne am na defoon nañ ko si WhatsApp en 2025 comme que ñu ngi en 2026 voilà léegi bu ñëwee si paramètre ñu demaat ba tey paramètre de compte voilà léegi bu ñëwee paramètre wala ñëw confidentialité voilà yi nag jox te du si bëgg tax mooy yu bëri defal na si mais day ñëw pour résumer ko rek léegi bu ñëwee confidentialité da nga si mu la defal présence en ligne voilà bu fekkee da nga bëgg a nekk en ligne te kenn du ko xam voilà da nga bëgg a bëgg boo nekk en ligne maam heure ba yëpp du affiché si ki nga xam ne moom mooy dugg sa WhatsApp pour xam yow kañ nga gëj a connecté wala bu fekkee ne sa profil da nga bëgg bëggoo kenn gis ko wala da nga bëgg ñi nga enregistré sa contact rek ñoom ñoo koy gis voilà info bu fekkee ne tamit da nga bëgg a activer say mën nga nekk WhatsApp boo génn te kenn du xam information yi nga xam ne maam kañ nga mujjee gën ak kañ nga mujjee connecté voilà lien bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne bëgg ñu lay envoyé ay lien voilà say contact nga bëgg ñu lay envoyé ay lien wala képp koo xam ne enregistré wu numéro am du la mën a envoyé lien voilà mën nga utiliser option bi voilà confirmation de lecture voilà moom it waxoon nañu ko confidentialité esthétique voilà waxoon nañu ko sàng voilà léegi confirmation de lecture bu fekkee ne da nga bëgg boo lire message kenn du ko am voilà moom it c'est très simple voilà délai avant disparaître bu fekkee ne da nga bëgg képp ku la envoyé message moo xam 24 heures la am wala 72 heures wala 90 jours bu ko amee rek message am dañ voilà option da ngay cliquer foofu noonu nga choisir benn option groupe moom it bu fekkee ne da nga bëgg nekk WhatsApp ba génn te kenn du la mën a dugal si sa groupe moo da ngay choisir bi maam ñi nga xam ne ñoo enregistré sa contact wala képp koo xam ne yor na sa numéro dina la mën a dugal si groupe voilà yow yaay choisir foofu noonu bonne option nga si bëgg choisir voilà verrouiller l'application voilà moom it waxoon nañ ko bu fekkee ne sa empreinte day ma ngi fonctionné nga bëgg ko utiliser sa WhatsApp maam di tëj sa application bi voilà mën nga utiliser option verrouiller l'application voilà benn option muy autoriser les effets de caméra voilà boo activé option bi boo demee bay def appel vidéo maam da la mën a permettre voilà ngay am ay effet nag ku ne xam ne ko effet yoo xam ne da nga mën a utiliser sa biir appel vidéo bi nga xam ne moom ngay def sa WhatsApp en temps réel voilà léegi paramétrage avant bu ñu duggee da nga gis mu def bloquer les messages de compte inconnu voilà fekk dafa am ay messages inconnu yoo xam ne da nga ko bëgg bloquer maam képp ko xam ne maam ay message inconnu la voilà moom bu fekkee da nga ko bëgg bloquer automatiquement mën nga utiliser option boobu voilà bu fekkee da nga bëgg désactiver les aperçus et des liens waxoon nañ ko bu fekkee ne maam ñi nga xam ne dañuy envoyé seen i aperçus ak seen i lien voilà moom it boo choisir option boobu da nga koy mën a désactiver
voilà vérification des messages voilà war nañ ko voilà votre confidentialité est importante voilà fii nag yaay choisir say contact la wala say voilà contrôle wala relancer de confidentialité et cetera voilà bu ñu duggee si liste waxoon nañ ko bu fekkee na nga bëgg créer sa benn liste ba ñi nga te bëggoo ñi nga xam ne maam dugg nañ sa WhatsApp ba génn te duñ am benn information boo xam ne si contact bi nga xam ne moom nga dugg sa liste bi maam duñ ko mën a gis voilà bu fekkee ne dugal ko si liste bi nga xam ne moom nga créer discussion voilà bu fekkee ne da nga bëgg kenn bu la envoyé message du wàcc si téléphone bi option bi da nga koy désactiver voilà léegi bu ñu duggee voilà yëpp yaaga je pense am na yoo xam ne c'est pas important voilà y a pas de mise à jour en 2025 voilà léegi bu ñu ñëwaatee voilà si suñu WhatsApp voilà léegi par exemple ñu dem fi ñu envoyé photo voilà la ñuy choisir benn photo par exemple léegi photo bi moom lañ bëgg envoyé kii voilà mais voilà léegi ñu choisir envoyé léegi le fait que photo bi envoyé nañ ko ba pare léegi bu ñu defee clic droit si photo bi léegi da ngay gis mu indi ay plusieurs emoji voilà da ngay gis mu defal emoji cœur voilà et cetera voilà rire et cetera fekk na emoji yi nekk foofu maam neexu la boo defee plus bi da nga gis plusieurs emoji yoo xam ne mën nga ko utiliser la lay jar le fait que kenn bu la envoyé message moo xam message bu mën doon te yow nga bëgg koo répondre par emoji voilà te amoo benn sticker voilà léegi mën nga utiliser emoji yooyu voilà nga répondre ko le fait que ngay am temps pour mën a tontu message bi nga xam ne moom envoyé na la ko voilà léegi par exemple bu bindoon benn message léegi bu ñu bindoon benn message léegi dem nañ suñu message ba pare message bi dañ ci am loo xam ne dañ ko bëgg a modifier si biir message bi léegi dañuy cliquer directement message bi ñu ñëw modifier léegi une fois bu ñu cliquer modifier dañuy indilaat automatiquement message bi nga envoyé nañ ko léegi dañoo am lu ñu bëgg modifier si lii bi wala muy une petit voilà par exemple léegi automatiquement bu ñu ko envoyé rek voilà même message bi nga xam moom la defoon même message moom mooy démarche si kaw moom lañ ko envoyé voilà léegi par exemple bu fekkee ne kii nii dama ko bëgg envoyé benn photo léegi photo bi par exemple léegi dama bëgg photo bi moom bu ko gisee rek photo bi maam automatiquement benn seul vue rek la koy mën gis cela veut dire que bu xoolee benn yoon rek du mën a xoolaat photo bi voilà léegi dañuy cliquer un petit 1 bi nga xam moo nekk suuf photo bi ñu bës envoyé léegi une fois bu xoolee photo bi rek automatiquement rek bu xoolee ba defaat retour rek moom du ma amaat accès pour gisaat photo bi ak option bu mën di def du mën a gisaat photo bi cela veut dire que photo bi day disparaître si li nga xam moo di WhatsApp am voilà léegi par exemple voilà léegi bu fekkee ne dañ ko bëgg envoyé photo bi voilà léegi photo bi nekk am bon qualité wala vidéo nekk am bonne qualité voilà bu ñu xoolee option bi si kaw da nga gis mu def la qualité d'image voilà bu fekkee ne dafa am ay emoji yoo xam ne nga bëgg a def si photo bi extra moom it am nga possibilité pour def ko voilà léegi par exemple léegi xaar ñu génn loolu voilà léegi bu ñu ñëwee paramètre voilà ñëw discussion voilà ñëw fi ñu ñëw traduire les messages vocaux par exemple fii nekk amagul français anglais la espagnol voilà ak ay portugais traduire message vocal la la jar fekk kenn da la envoyé benn message benn message vocal yow fi nga nekk nag da bëri na biir wala bëri na coow wala bëgg kenn dégg vocal boobu noonu maam message boobu noonu maam am nga option léegi am nga possibilité pour message vocal am nga possibilité pour traduire ko en écriture cela veut dire que yow boo traduire en écriture rek automatiquement message boobu noonu maam au lieu que muy nekk vocal mais day nekk li nga xam moo di écriture bu fekkee fi nga nekk dafa xat wala dafa bëri mbooloo wala bëgg kenn gis vocal bi voilà extra mais nag li wax option boobu di dem mooy waxoon nañu ne ko si début bi mooy amut français mais bu fekkee ne cela veut dire comment dire comment dire maam vocal bii nii maam nuñ ko waxee kii dañu ko envoyé en espagnol wala en portugais wala en anglais léegi message fi nekk xam na te bëgg nañ traduire message boobu noonu c'est bëgg nañ ko traduire
bëgg nañ ko traduire pour xam kii lan la wax si message bi voilà. ñu nag parfois option mën na bañ a dem parce que ñun nag liñ si vocal bi dañ see waxut li nga xam ne moo di anglais wax nañu ko si début bi mooy traduire amagul français li nga xam ne moo di portugais anglais la am voilà. léegi nag bu fekkee ne message bi ni voilà bu fekkee ne message bi de voilà da nga see waxoon da nga see wax dañu see envoyé woon message comment dire en anglais nga léegi da nga am possibilité pour traduire ko li nga xam ne moo di traduire audio boobu noonu voilà en écriture voilà. je pense nag li ñu wax ni yëpp c'est très simple parce que képp koo xam ne maam option yi benn bu nekk am maam dafa la si intéressé voilà boo demee suñu vidéo yi nga xam ne defoon si mettre playlist WhatsApp bi voilà di nga ko mën a gis voilà. tey nag la ñëw maam ñëw lekk bu nekk ñu wax si jàll salaam di ko dañuy def résumé total bi nag yaakaar naa ñu bëri xamoon na muy méta WhatsApp voilà méta bi nga xam da ngay envoyé message mu lay répondre automatiquement voilà. sama gars yi je pense ñu yaakaar naa ñu bëri voilà dinañ maam den comprendre voilà exactement partie par partie voilà. léegi dernière option bi nga xam ne moom la ñuy waxaat yaakaar naa je pense ñu bëri xamoon ko tamit voilà muy li nga xam ne moo di sondage WhatsApp voilà. fekk dafa am ay sondage yoo xam ne da nga ko bëgg a def wala ay vote automatiquement boo duggee sondage voilà nga bëgg say communauté WhatsApp wala say ami de groupe ñu def seen i vote seen i vote voilà. man nga choisir benn voilà. léegi nga xool kan ak kan moom mooy vote je pense tamit ñu bëri xamoon nañu. léegi sama gars yi foofu lay yemal vidéo bi nekk di la wax lii nekk tam vidéo pour wan leen messages yi nga am na si WhatsApp mais juste que pour résumer leen tous les derniers messages yi nga xam ne am na si en 2025 yaa ngi def sama gars yi à la prochaine.